yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf juróom-ñetti doomi aadama ñoo faatu ci l'accident ci yoonu Poroxaan yi l'Observateur moo joxe xibaar bi bil yéene kay bi mi ngi ñuy wax ne ci waa Sénégal ci la ñu ko jële démb ci talaata ji ay boori 11h30 ci guddi ci la accident bi am mi ngi amee ca fay tolloog benn village bu ñu naan nebbe nekk ca njaarim benn bus tata moom bëkkante ak benn wata transport juróom-ñetti bakkan rot ci saa si am lu toll ci fukki nit ak ñeent yu ci jëlee gaañu-gaañu ba ñu évacué leen ci l'hôpital Hendrik Leucke bu Diourbel ci yoonu Poroxaan yi l'Observateur ne nañu fa la tiisoo amee màggalu Poroxaan gi ñuy waajal di bés bi ñu jagleel soxna Jaariyatu la maam Jaara bu sa l'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne suba ci alxames yi ci lay doon yemu ca moom yéene kay bi ndax ci xalima ak Abdoulaye Bamba Sall mi ngi ñuy baaxee hommage bu fort te neex bi kilifa gi di Serigne Moustapha Lakram def jëmee ko ci soxna Baali Mbàkke Muntaxa yéenekaay bi nañu bi mu jëlee kàddu gi di wax ci kanamu kilifa yu bari fa la waxee moom Serigne Moustapha Lakram ne wareef la ci ñun ñu màggal si Poroxaan ni ñu koy defee at mu nekk waaye wareef la ñu féddali suñu soutien ak suñu hommage kii di soxna Baali Mbàkke Muntaxa ci taxawaay bu am solo bi mu dëkkee ci yoon wi Serigne Moustapha Lakram ne kàdduy ngërëm yi ci Serigne Muntaxa Mbàkke Bachir ci la njëkkee ndax toog na ma ak moom mu yëkkati ay kàdduy ngërëm ak cant jëmee ko ci soxna Baali wax ji mi ngi ci biir l'Observateur ñu des ak l'Observateur ba tey mi ngi ñuy xibaar ne président Macky Sall dana gisee tey ji ak candidat yi bëggoon a bokk ci wote présidentielle 2024 yi te ñu rëkkale leen lettre bi ko collectif bi bindoon fukki fan ak juróom ci weeru janvier doon sàkku ci moom jiitu réew mi mu joyandi li ñu jàpp ni rëq-rëq la yu am ci processus électoral bi l'Observateur na nañu président Macky Sall tànxam luwu leen woo na leen ci audience tey ji ngir ñu waxtaan Vox Populi li muy laaj mooy ay candidat yu ñu xas rëkkale ci élection ana ban décision la ñu mën a jël ci présidentielle yi témoigné gis ne mbir yi mi ngi xeeñ ay mathématiques ci wàllu politique journal bi teg ci di laaj ndax nekkuñu di nas ay pexe ngir reporter wote présidentielle yi 2024 yi l'Observateur jëlaat kàddu gi dañu wax ne gise bi Macky Sall war a gise tey ji ak ñi ñu tuddee ay rëkkale tàmbali naa indi ak réeróo ci seen biir fukki rëkkale ak juróom ñoo war a bokk ci délégation bi war a dem palais gise ji ak président de la République Macky Sall kii di Aminata Touré l'Observateur mi ngi ñuy xamale moom nee na nañ ko ci génne bu ko kenn boole ci lenn loo xam ne buñ ko defee day tax Macky Sall mën a des ci bopp réew mi anki di nekk ay bind ne candidat yi ñuy rëkkale ñoo ga jëm ca palais ba tey ji ci ngoon ci la ñuy am audience seen digg ak président Macky Sall Aminata Touré ak ñi mu àndal mu di coalition Mimi 2024 anki di nekk ay mi ngi ñuy wax ne ñoom wax nañu ne bu leen ca kenn boole demuñu ñu dem ci xët mu njëkk journal Les Échos fekkaat fa xibaar bi li mu bind mooy Macky Sall dina jël audience rëkkale yi tey ji ci ngoon bu 6 heures jotee délégation bu fukki nit ak juróom ñoo war a daje ji ak njiitu réew Macky Sall ca délégation ba journal bi nee nañu ràññe nañu ci Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Gadio ñi ci dul bokk Les Échos nee nañu ràññe nañu ci Bougane Gueye Dany docteur Abdourahmane Diouf ak Abdou Mbacké Bara Dolly kii di Aminata Touré moom yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taxawaayam créé na malaise ci groupe bi Tribune mi xëy di laaj lan moo war a mën a tukkee ci audience bi teg na ci di ñu xamal ne collectif gémbu candidat yi ñu rëkkale nee nañu waxi reporter élection yi moom bu ko kenn jëme kaw ndax duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ñun nangoo ci xët mu njëkk Source A ay kàddu yu mu nangoo ci Abdoulaye Diouf Sarr gaayam yi mu bokkal langue politique di waa Benno Bokk Yaakaar ñoom la Diouf Sarr xëy di waxal Diouf Sarr nee na jot nañ ci ñu dakkal réunion yi wàcc ci terrain bi muy la may dem daje ji ak askan wi askanu Sénégal bég nañu ci seen gaynde yi ca kan ba ca Côte d'Ivoire record yi ne kay mel ni ku naan ñu ñooyee ndax guney Aliou Cissé yi jaloore ju mag la ñu defagum ci Coupe d'Afrique ba daje nañu démb ak Syli national bu Guinée gagné ko ñaari bal ci dara muy ñetti max ñetti victoire ci ñoom Walf Quotidien nañu li ñu naan carton plein moom la Lions yi def fépp la ñu fat mayewuñu dara Le Quotidien xëy leen tuddee les rois de Yamoussoukro journal bi mi ngi ñu waxit ne guléet Sénégal dugg ci Coupe d'Afrique gagné match de poule am yëpp yéenekaay bi mi ngi ñu waxit ne ginnaaw bi ñu jëlee pied ci seen poule tey ji ci la ñuy xam kan la ñuy am ci huitième de finale yi Aliou Cissé ci xët mu njëkk Sud Quotidien mu fay wax mbégte mu am ci li guneem yi waneegum ci Coupe d'Afrique ba Source A gis ne waa Guinée yi doon football ak waa Sénégal démb yëf yi wex na leen xat mujj naa métti ci ñoom ne daj nañu dëgg lise ko nañu Abdoulaye Seck moo leen assommé Iliman Ndiaye ñëw doggali leen